أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته bokk jullit yi bokk taalibe yi ñi safoo di seetaan Darou Rahman TV ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara bu baax a baax mu di leen dalal ci pàkk bi di Darou Salam di jaajëfal bokk yëpp di fas yéene waxtaan wu am solo boo xam ne dafay jëm ci dëkk bi di Darou Salam ak sëriñ bu mag bi di sëriñ Touba ban wàccuwaay la amoon moom Darou Salam ci sëriñ bu mag bi. Darou Salam xam ngeen ne dafay dëkk bu mag boo xam ne wax nañ ne mooy ndëkk bi nga xamee ne moom la sëriñ Touba njëkk moomal boppam ci mboolem dëkk yi nga xamee ne mi ngi askano wala ko ñu ngi ko koy askanale. Mu nekk fii ci département de Mbacké région de Diourbel nekk ci sowu Mbacké bi diggam ak moom di 2 kilomètres diggam ak Touba yi di 5 kilomètres. Moom Darou Salam ñu dëkk bu am cosaan dëkk bu am wàccuwaay ci yoonu murid ay xeexoo yu bari am fi yoo xam ne incha allah danañ ko leeral ànd ak yéen leeral leen ko di bokk yi nga xamee ne dañ koy dégg ci xamuñu ko ñoo xam dëgg-dëgg wàccuwaay dëkk bi ak sëriñ bi fu mu ko tegoon. Darou Salam ñi ngi ko sos ci mujjug safar maa ci weeru ñu nekk ci atum 1886 tolloog atum dasasin 1304 moom lañ ko sos ki ko sos nag mooy Serigne Touba booba mi ngi bàyyi ko Mbacké ginnaaw bu mu jógee Mbacké Kajoor ñëw Mbacké nekk fi ab diir ci ni ko sëriñ Mouhamadou Amine Diop Dagana nekk ne ginnaaw bi mu nekkee Mbacké mbooloo mi commencé ko fa fekk nit ñi commencé bari bi loolu amee mu gis ne xëy na ak nekk Mbacké ak mbooloo moomu mën naa andi jafe-jafe ndax nit ñi xëyen ci moom mu daal di tuxu digg ci soow wala boog ci penku Mbacké bi mu ne mu tabax fi benn palais boo xam ne mi ngi tuddee Darou Salam daal fay tuxu ci atum dasasin ci weeru safar noonu la ko sëñ Mouhamadou Amine Diop Dagana nettalee ci téem boobu nga xam ne mooy Irwa u Nadim. Am na it ñu wax yeneen date mais day mel ne date bi gën a wér mooy 1886 ndax xam nga ne Darou Salam mbagee na Touba ñaari at Touba ñu ngi ko sanc 1888. Jubluwaayu sanc dëkk bi nag leen rek la woon mooy def dëkk bi mu nekk bërëbu jaamukaay yàlla waaye bërëbu yar mooy tarbiya waaye bërëbu jàngale. ci loolu manees na koo gis ci mbindum sëñ bi mu di ko yaxal di wax ne allahumma innaka qutta zimami ila al ardi allati ixtartaha lii wa banaytu fiha daarayni li a'budaka fihima wa sammaytuhuma Darou Salam wa Touba. yow yàlla yow mi nga xamee ne yaa jàpp ci sama nos ñoddi ma andi ma ba ci dëkk bi suuf si nga xamee ne yow yaa ma ko tànnal kon loolu li ñu ci déggee mooy dëkk bi ak pàkk bi Sëriñ Touba borom bi subhanahu wa taala moom moo ko tànnal comme ni ko tànnalee Touba. lu tax jubluwaay bi mooy li a'budaka fihima ngeen moo jaamu la fi kon jubluwaay bi moo nekkoon jaamu yàlla sori nit ñi tabax fa bërëb boo xam ne da nga koy def mu nekk bërëb boo xam ne bërëbu yarukaay la ngeen mën jaam ndax loolu dañ koy soxla ab yarukaay lu mu gën a soree nit ñi gën a baax ndax muassasaat xaarijiyya yi nga xamee li nga xamee ne day jeexantal ci nit ki wala boo nga xam ne mën naa andi ak gàllankoor ci yar loolu lépp doo ko am ndax képp koo xam ne ngay bëgg a yar dem dëkk boo xam ne dafa bëri jalt loolu mën a nekk ba doxoon sëñ bi tànn bépp boo xam ne dafa wéet ànd fa ak ñam bëgg a defar mu defar leen bu ko defee kenn du leen wax kon loolu moo taxoon mu sos dëkk bi mooy jaamu yàlla googu nag mu taxoon mu sos ko noonu la fi nekk woon ndax bari na ay jaamu yàlla yoo xam ne moom moo ko daa defal boppam fii ci dëkk bi daaw ko santaane kenn du ko defal
moom moo ko daa jiite kon du jaamu yàlla yoo xam ne kenn ku ne waa na la waaye moom moo ko daa jiite wax na ne sëriñ bi fii ci dëkk bi daana fi nodd waxtu juróom bu masaa jot moom daana noddal boppam ab diir mooy yëkkati kàddoom gu tedd googu yëkkati baatu laa ilaha illallah nodd ñi ñëpp ñëw mu jiite leen daana ko def wax na nit bu weewu ko masaa jot am na zikrullahi yoo xam ne ba tey dëkk bi ñu ngi koy def yooyu sëriñ bi moom moo ko daa jiite maanaam bul masaa def weewu bu moo ko masaa jot ñu julli gee ba noppi bala ñoo naafile daa def zikru boo xam ne dañ koy def ci façon bi laa ilaha illallah laa ilaha illallah yooyu mag ñi dëkk bi ñoom ñoo ko daa def wax na sëriñ bi moom moo ko daa jiite ci anam googu kon yooyu ay jaamu yàlla la yoo xam ne jaamu yàlla yu mag la yoo xam ne sëriñ bi fii ba fi nekk boppam moom moo ko daa defal kon loolu ab téere la boo xam ne Daaru Salaam am na ko ndax nettaluñ ci histoire benn dëkk boo xam ne wax na ne sëriñ bi daana fa noddal boppam wala daana fa wax na ne ba biit foofu la néegam nekkoon ñu denc sangu su tedd si daa maam seexant fii ñu toog ci penc mi moo nekkoon daara ji waaw fii la nekkoon bu masa wër pàkkub Touba fii lay jóge aw ci mbedd moom nga xam ne moo pot lamp yooxee ci la aw wax nañ ne dem ab diir wax na daana dem ab diir boo xam ne day yàgg ci àll bi ñëwaat ndax xam nga ne fii ab gott la woon boo xam ne moom lënd moon na lool ba histoire gaynde googu doon dàq kéwél ga foofu la xewee woon ba nim gisee pàkkub Touba wax na ne xalwa bi mu njëkk def fii la ko defee mooy xalwa nga xam ne gis na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne fii la ko defee fii la ko njëkk def fii la njëkkee duggee xalwa te mooy Daaru Salaam fii la njëkkee duggee xalwa kon loolu ay yenn ci ay juñu la yoo xam ne ak ay taxawaay yoo xam ne sëriñ bi dafa na ko béebu nag béebu yarukaay la woon doon béebu jàngukaay maanaam béebu yarukaay la woon sëriñ bi mu fi nekkee nekk na fi ak ay mbokk taalibe yu bare bari tolloon nañ ci ab lim bu takku lenn ci lim bi tolloon ci téeméer bu manqué benn wax na ne bi mu fi jógee di dem Touba la ko fàttale maam Seexanta it a fàttale ko dëkk bi loolu ci biir waxtaan wi danañ ci gën a yaatal kon loolu mooy histoire Daaru Salaam ak sëñ bi ni mu ko fonke woon ñu ñëw it ci beneen anam goo xam ne wala boog day lii gën a wane ne wàccuwaay bi nga xamee ne sëñ bi dëkk bi amoon na ko ci Daaru Salaam mu feeñ ci am mbindam feeñ ci ay jëfinam wax nañ ci yenn waaye ci am mbindam nag képp koo xam ne yaa ngi koy gis yaa ngi koy jàng di ko liir dangay am gis ne sëriñ bi dëkk bi di Daaru Salaam joxoon na ko wàccuwaay bu yaatoo yaatu yooyu yi ci ëpp nag fi muy gën a fese mooy bi nga xamee ne nekk na ci géej gi ci al-ghaybatul bahriya daa ñaan borom bi subhanahu wa taala andi ko fii ci Daaru Salaam yooyu ay baydeel yu bare bare yoo xam ne ay abyaat yu bare yoo xam ne sëñ bi wax na ko ci ay xasida yu fasanti ko bokk na ci li gën a fes rek mu wax ne sa'altuhu bil Mustafa xayril anam taajila awbati ila Daaru Salaam ba mu nekk ci tukki ba mu métti lool xam nga ne tukki ba am na fa lu toll juróom-ñaari at wax na ci ba muy ñaan bokk na ci xas yi mu doon ñaan mooy yàlla bu subhanahu wa taala andiwaat ku ñu bi Daaru Salaam yow yàlla maa ngi lay ñaan ci daraja yonent bi nga xamee ne moom mooy gën di bindeef nga gaawal sama ñibbi ca dëkk bee nga xam ne mooy Daaru Salaam wa qudni ila daari salaam allati biha unajika bil ayati wal taalu bi ufqi yow yàlla nag ma wommat jëmee ma ca Daaru Salaam bi nga xamee ne falaa lay déante ak yow te bu ma fa eggee yàlla nag ma kaweel sama yàlla nag ma yëkkati gën ma yëkkati bu baax a baax ufqi yemut foofu waxaat ne naajaytuhu wa huwa alxafizu wassalaam wa qad daani ila Daaru Salaam maa ngi dayanteeg yàlla mi nga xamee ne moom mooy wattu te mooy sàmm wa qad daani ila Daaru Salaam yàlla ci moom woo jëmee ma Daaru Salaam lii jut bi awbati ila Daaru Salaam dunya wa uxra wa li Touba bi salaam yàlla nga ma may yàlla nga tabek yàlla nga ma may sama dellu ci Daaru Salaam
fii Daaru Salaam gi ci àdduna Daaru Salaam gi ci àllaaxira donc gi nga gis ne kon moom amoon na ak cofeel ci dëkk bi cofeel goo xam ne da ko topp ba mu nekkee ci tukki boobu nga xam ne lépp lu mu am fa la ko amee muy deñ di wéy muy ñaan borom subhaanahu wa taala mu andiwaat ko fii ci Daaru Salaam donc la ñuy tuddee alxaniinu ilal ard mooy suuf sopp am yéene delluwaat ca pàkk boobu xëy na taxoon mu di ko ñaan mbir la moo xam ne xëy na gis na bërëb ba mu jaamukaay yàlla te it bërëb bu sell la jaam yàlla yooyu moo fa daa def am jeexeental ci moom ba tax muy ñaan borom subhaanahu wa taala mu andiwaat ko fii ci Daaru Salaam waxane ilaahi ila daari salaami allati biha unaajiika xutni aajilan wakfini alxarba yow yàlla nag ma andi fii ci Daaru Salaam ji nga xamee ne fi lay déyalante ak yow ci bu gaaw a gaaw a gaaw te nga fegal ma lépp luy ab xare sëñ bi nag tuddee gi mu tuddee dëkk bi Daaru Salaam dafay am ay dilaalaat wala boog dilaala bu am solo ba xam nga ne bi muy sanc fii mi ngi nekk ci njëlbeenu woote gi bi muy ci njëlbeenu woote gi mu tuddee dëkk bi Daaru Salaam comme loolu da doon wane ne moom da woote bii muy def woote la boo xam ne dafa ko jëfee rek ci jàmm xeex tux ko jug waaye jàmm rek moom moo ko tax a jug nga xam ne moom dafa tànnoon jihaad boo xam ne al jihaadu sulmi lay doon mooy di yëkkati ngànnaay waaye dana fexe li mu bëgg a yëkkati lislaam dana yëkkatiku ca dara ju tuur dara tuur loolu taxoon dëkk bi mu njëkk sanc te mooy Daaru Salaam mu tuddee ko Daaru Salaam kaw jàmm gi wane na kon moom jàmm rek moo ko tax a jóg. bu defee ci loolu jàmm jooju nag ci la daa ñaan fu mu mën nekk mu yàlla boom subhaanahu wa taala indiwaat ko fii ci dëkk bi lahu taala rujuu'i min idaaya ila daari salaam allati tubna bi tajdiidi laka alayya shukrun fi daari salaam fa habli sukun fiha ya salaam yow yàlla boo ma dafalee tawféex ba ma delluwaat Daaru Salaam moom eggee na danaa la fa jafal ak cant goo xam ne man mi wàlloon naa la ak cant te bu ma fa demee nag ma fa defal ak dal goo xam ne dana fa am yow mi nga xam ne yaay Daaru Salaam bu fonkoon dëkk bi ñaanoon ci dëkk bi jàmm ñaanal ñi fi dëkk it jàmm ij'al salaamatan taduumu ya salaam liya wa lil iyaali fii Daaru Salaam yow yàlla nga defal jàmm fii ci Daaru Salaam defal ko sama njaboot waaw kon moo tax dëkk bi dëkk la boo xam ne dëkk bu am jàmm la dëkk bu am dal ndax yi ëpp ci ay coow ñaare doon ci dégg dëkk bi waaw loolu sëriñ bi moom moo ko fi ñaanoon waxaat ñaar fi mbooloo moo xam ne mbooloo mu yaru lay doon mbooloo moo xam ne ñu tënku ci sunu lay doon rabbi biha min al wara ma la yu'ad yaa xayra man rabba wa xayra man waad yàlla nag ma fi jaral mbooloo moo xam ne mbooloo mu takk lay doon moo xam ne danaan tegu ci sunna di jaamu boom subhanahu wa taala ci anam gamu jàddoo yamu ci mu wan ne yow yàlla subhanahu wa taala danaa la sant ci sama big ak sama xalima loolu fan la koy defee mooy Daaru Salaam nawaytu shukran bil midaadi wal qilaam wal qalbi wal jasadi fi Daari Salaam nawaytu shukrahu lada salaami lada Daari Salaam wa inda tuubaaya bi jismin wa qilaam kon yooyu abyaat yooyu ñu tudd yëpp nga xam ne ci ay xasida yu fasantikoo la nekk yooyu li muy wane mooy cofeel gi nga xamee ne sëñ bi amoon na ko ci Daaru Salaam ak wàccaay bi nga xamee ne Daaru Salaam amoon na ko ci sëñ bi radiyallahu anhu ndax dañuy wax ne mbir loo ko tudd lu bëree bëri day wane da nga ko sopp kon Daaru Salaam ak Touba danoo nekk ñaari dëkk yoo xam ne sëñ bi da leen a fonkoon lool wax na sax ci ne li tax mu fonk Daaru Salaam ak Touba ba mu egg ci mu gënal ko beneen dëkk bu dul Daaru Salaam ak Touba ñoo gënal moo wax ne moom bi muy sañ ci Daaru Salaam da koo sañ ak Touba da koo sañtu ngir ne fii samay maam ñoo fi nekkoon ngir dundal suuf wala boog da koo sañ ci ngir wër ab sàmmukaay wala wër ab bayukaay waaye nee na dama ko sañ ci ngir jaamu yàlla borom bi subhanahu wa taala nee na loolu moo tax Daaru Salaam ak Touba gënal ko mbooleem dëkk yi nga xamee ne moom am na ko loolu moo ko waxal boppam donc loolu dañuy gis ne kon dëkk bi Daaru Salaam ak Touba am na wàccuwaay wu rëy ci yoonu murit
am na it wàccuwaay bu am solo ci lislaam. amaat xasida geneen xasida goo xam ne bu tuddee Daaru Salaam ak Touba ndax moom tuddee naa sa ñaari saa bu tuddee Daaru Salaam dana ca teg Touba wala saa bu tuddee Touba dana teg Daaru Salaam. xasida yooyu xasida gu siiw la mboolem abyaat yu bari yoo xam ne wax nañ ko fii ca la nekk ak ala inna ni usni xasida la goo xam ne it ba muy nekk ca géej gi ca la ko taalifoon wax na fa ay abyaat yu bari yoo xam ne da ko jëmale ci dëkk bi. kon loolu ay taxawaay la yoo xam ne sëriñ bi moo ko waxat boppam mu feeñ jëmale ko ci dëkk bi te mooy Daaru Salaam. dëkk bi nag nekk dëkk la boo xam ne marqué na histoire bu baax rawatina histoire mouridisme ndax am na ay xeexu yu bare bari yoo xam ne fii la xewee bokk na xeexoo ya fa njëkkoon ya fa gën a xew ya fa gi ci gën a fees mooy ñibbisi sëñ bi ci réew mi mooy ngan loolu ngoo nga xam ne moo waral tey màggal gi nga xam ne ci la ndëgmal. xam nga sëñ bi mu jógee Gabon ñëw ci bato bi kenn ku ne bëggoon na mu wàcc sa dëkk waaye ñaan gam no ñaan fale ca tukki ba la ko boobu subhanahu wa taala nangul moo tax bi mu defee listixaar yam ci wallahu yad'u ila Daaru Salaam mu xam ne kon moom comme ndekete ba bi ko yàlla tànnal ngi mu wàcc fa ginnaaw bi mu liggéeyee liggéey bu am solo boobu mooy Daaru Salaam mooy li Sëñ Tuubaa wax wallahu yad'u ila Daaru Salaam la Bamba wax ñëpp na ma du na ma am te la sëñ bi wax ne Daaru Salaam fa lay yebbe bagasam donte am na ay dëkk yu bare bari waaye fi ko taxoon a jóg mooy dëkk bi Daaru Salaam kon xew-xew boobu nga xam ne mi ngi amoon ci 1902 sëñ mi tukki woon ci géej gi ñëw àndaale sëriñ bu mag boobu àndaale tawfeex ji nga xamee ne am na ko àndaale ndam jooju rëy nga xam ne am na ko te nga xam ne mooy woon màggal gi sëñ bi mu dikkee fii lan ko ganalee te mooy dëkk bii nga Daaru Salaam ci penc yi ñu toog ci taax mais ngay seen nga xam ne foofu la ko maam Cheikh Anta dalaloon muy nga doon ko am solo koo xam ne sëñ ma xam loolu ñoom daga na wax na ne diire na fukki fan sëñ Bass wax na diire na weer ay wuti la nee na fukki fan yooyu bi bu set sëñ bi daanan rey fukki nag nee na fukki nag yi bu ma tut daan ko mottilee gileem wax na ngeen loolu goo xam ne manqué wul dara mbooleem teraanga ak kii mbég maam Cheikh Anta defaloon na ko sëriñ bi nga xam ne liqaa la boo xam ne bu amoon solo la ginnaaw fàddu goo xam ne mat na juróom-ñaari at sëriñ bi fii la dajawaat ak njabootam dajawaat ak bokki taalibe yi saafoonte ak ñoom loolu ci dëkk bi la xewoon teel la boo xam ne yàlla Daaru Salaam la ko jagleel. bokk na ci xeexoo yi nga xamee ne xaw ne fii ci Daaru Salaam mooy sëñ Modou Moustapha fii lay gane àdduna ci weeru Muharram fii la gane àdduna sëñ Fallou fii la gane àdduna ci weeru Rajab loolu mooy li wér mooy boo génnee nii rek ci penc mi ci at bi foofu noonu dana la wax ne sëñ Fallou dana la wan béréb bi nga xam ne sëñ Fallou ak sëñ Modou Moustapha fii leen ganee woon àdduna ñu ñaari wante yi nga xamee ñoom la sëñ bi gis nga xam ne ñoom la sëñ bi lépp bant yi nga xam ne ñoom la sëñ bi njëkk a gis sax waaye ñoom ñoo toog mooy sëñ Modou Moustapha ak seen nga xam ne Rajab ci la sëñ Fallou gane àdduna ci weeru Rajab boobee safar ñëw ci weeru Rajab boobee ci la sëñ Fallou gane àdduna njëkk sëñ bi di tuxu di dem Touba ndax ci weeru Rajab boobee rek ci la sëñ bi tuxu dem Touba am na ñoo xam ne dañuy wax naan sëñ Fallou gane fan waaye li wér ci wér mooy sëñ Fallou fii la gane àdduna ndax ba xam ko moo taxoon moom Kazu Rajab gu ma saa jot fii la ko daa feete fii la fi daa fanaan moom sëñ Fallou fii la daa fanaan sëñ Modou Moustapha it moom it fii la gane àdduna mu ñaay jàmbaar yi nga xam ne liggéey na lislaam liggéey na yoonu muy lu am solo ci dëkk bu tedd bi ci leen gane àdduna loolu ab cër la ci dëkk bi ci leen seexale ci leen defee ci leen wàccee maam Cheikh Fall maam Cheikh Fall xam ne tërbiyewu na ñetti at sëriñ bi fii la ko yawee def ko jëwriñ ci dëkk bi la xewee kon gis nga ne yooyu ay xeexoo la yoo xam ne yu am solo la yoo xam ne yëpp ci dëkk bi ci la xewee te mooy Daaru Salaam bi ko sëñ bi sañcee nag ba muy dem Touba da ko wafaatale maam Cheikh Anta boole koog ñu ma ko waxee léegi juróom-ñetti téeméeri taalibe yoo xam ne manqué na yu manqué benn ndax nee nañ ne bi mu dikkee bi mu gisee pàkk Touba ak Touba bi mu ko gis Muharram waaye ca Rajab ja la fa dem la fa tuxu bi muy dem ne bi mu dikkee dafa laaj maam Cheikh Anta wax ko ñaata góor ñoo fi nekk mu ne ñu wax ko nangam moo fi nekk mu nekk téeméer bu manqué benn ak moom moo ko téeméeral mu ne ko afaatale naa la ñoom ñëpp afaatale laa la dëkk bi afaatale na ñoom ñëpp dénk soxna Anta Ndiaye mu jàppale maam Cheikh Anta te boobu wax na ne maam Cheikh Anta mi ngi amoon fukki at ak juróom-ñaar am ñoom fukki at ak juróom-ñett nga xam ne kon maam Cheikh Anta moom moo njëkk a
nekk ab seex li ñu tuddee seex moom lañ ko njëkk a defal. kon yooyu ñu gis ne ay wàccuwaay la yoo xam ne ci dëkk bi la xewoon te it fii la amee woon muy lu am solo loo xam ne xew na fii ci dëkk bi te mooy Daaru Salaam. kon yooyu li ñu ci jàngate rek mooy bu ñu waxtaanee histoire dëkk bi ak wàccuwaay bi nga xamee ne sëriñ bi amoon na ko ci sëriñ bi dañoo bëgg rek nit ñi xam ne lan mooy histoire xam wàccuwaay xam lan mooy Daaru Salaam waa xam ko bu baax ndax dama toll ci jamono média ci fii ay xeex yu bare bari am fi mu nekk benn trace boo xam ne dañ ko war a sàmm ma ne patrimoine boo xam ne dañ ko war a sàmm bu baax a baax te mooy dëkk bi nga xam ne mooy daal ndax nit ñi lañ loo xam ne ñi fi dëkk wax dëgg yàlla kenn du leen dégg ci yéen kenn du leen dégg ci ab yëngatu kenn du leen dégg ci yéen waaye ku dégg abyaat yi nga xamee ne wax nañ ko ak bind yi nga xam ne ay xew-xew yi nga xamee ne am na da nga xam ne dëkk bi dëkk la boo xam ne dëkk bu am wàccuwaay la ci yoonu murit kon ci tënk bu gàtt loolu mooy li nga xam ne bëggoon nañ ko bàkkeeloo ci feeñal ci yenn ci ay bind yoo xam ne sëriñ bi moo ko wax ci dëkk bi ak taxawaay bi nga xam ne sëriñ bi amoon na ko ci dëkk bi ak yéen nga xam xëy na gàttuwaayu waxtu bi moo tax duñ ci mën a développer yu bëree bëri mais xëy na liñ ci wax dana nekk muntalaq ci bépp koo xam ne bëgg ngaa gëstu ab départ koo xam ne bëgg ngaa gëstu ba nga xam dëkk bi lan mooy cosaanam ak lan mooy taarixam ak fan la nekk. kon ñi ngi santaan bu baax waa Darou Rahmane TV ci njiitul sëñ Cheikhouna Mbacké ak mboolem ñu mu àndal liggéey bi te di leen encouragé bu baax baax ci liggéey bu am solo bi ndax liggéey la boo xam ne dañu ko soxla mooy jéem a génn mag ñi nga xamee ne dañoo awoon ci al madrasatul xadimiya ñu xam leen baax baax jéem a xam seen trace loolu dana tax bokk yi gono yi ëllëg yi ñëw suñu ginnaaw duñu yooyu lu am solo kon ñoo ngi jégal bu baax baax hada wa sallallahu wa sallama ala alhadi almakin wa ala alihi wa ashabihi ajmain يا ولي أيس من الله